nañu bayé doomu adama bu nek ak le sama borom def ci mom té ñun ñu contenté wu ci le sama borom def ci ñun té ñu gën di gorgorlu dox ay jéggo jëm ci mom té yaakar yermandem ak ndimbalam bu ko défé dinañu dimbalu inshallah rabbi ba kenn ku ci nek lay sey taxaway mu def ko inshallah rabbi yalla na sama borom saxal jamm ci réew